waaw da nga siy concentré wu quoi. yooyu ban combat moo la ci gën a kii moo la ci gën a soof. ban combat moom si gën a maa bëgg guy lu tax mu gën la cee soof. c'est parce que combat bi lu ma indi woon loolu laa deful quoi. lan nga indi woon. jixaat ñu jixaat lu bari mais xam nga rek. est-ce que amuñ fuñ la jàpp. njaago la de non du jàpp saa yi mooy loolu. seen naa ko Guinée Bissau. non dem na seen naa la Guinée Bissau te gisoo ma dem na fépp kay. bébé guy gi. seen naa la Guinée de. wax baa ma man de woon Guinée. fu ne lay dugg xale bi. mbokk bi lay yeba. kii mooy borom Guinée nag. kan kii pour moom xaw ma nu mu fa demee mais xam naa lépp. loo xam moom petit ñaar nuyul ma maire bi bu baax. wala ma nuyu ko si njaago ma nuyu ko si njaago. bu la neexee nuyu ko man amoo meeru njaago baa ma nuyu ko si njaago maire bi baa ma nuyu ko si njaago. bu la neexee nuyu man am meeru njaago yow yaa am meeru njaago. Ouzin Production nii rek mën na fee woo te nga moom dafa neex Ouzin Production. ayca combat yi na ñëw kéwél combat bu saf-saf bu leen ko indil Albouri bi nag. Maodo boobu bokk na ci li la gën a naqari. est-ce que nga seeti Albouri nga ne ko mu génneel la fu mu la dugal xam. moom ba léegi si waaye daa mel ni waxuma la dara mais waxuma combat mais mbir mu ñu mën a lii sax mbir maa ngi la bàyyi. ku ñu ma wax mu bañ. promoteur bu ñu nekkee wala ñu gën a saxaaral. maanaam li la topp daal fa la toppee. wala ma toppee de. indi ma combat bi. non kéwél bu kéwél. non man nii da daan fekk may bëre wala ñu may waxi combat mais dara. combat baa ngi nii combat bi daa mel ni xawoon na am coow ci géew bi de wala. combat bi waa première site bi la woon. waaw. parce que del ma daqoon ak benn plaqué. micro waa. del ma plaqué ci côté saako yi ma tuur ko mu def 4 appuis. léegi ma xool arbitre bi mu ne ma saye léegi ma daw arbitre bi nel ma kaay bërewaat après nag ci la gars yi wàcce woon ci biir andi ay coow noonu nii après ñu soufflé waat ci la ñu bërewaat nii quoi. yow nga ne doo ñibbi. nga ne da ngay bëre doo ñibbi. non gars yi ma ne boo ñibbee rek dootoo bëre dañ lay aj. waaw ñoom Assane Ndiaye ñoom Cheikh Anta ñoo ñëw ci diggéew bi nel ma daan nga ko sax même fépp bu ngeen bërewaatoon yàlla tere bu la daanoon sax da ngay def recours mais demal nga bërewaat. waaw gars yi boog maa yóbbu ma ne leen damay dem bëre après ci la ñu bërewaat quoi. waaw. ayca am na solo nga ne sa combat ak Albouri mi nga fi indi. non boobu xanaa kii ñam ci tuuti mais non boobu sax jaru ko parce que mën nañu koy lii ba mu rëcc boobu kay doy na dem Albouri kay na dem ma dem rek comme que ba ma bérek moom ba tey mënatuma bérek kay sa waaye mooy loolu. Mbadou fu mu xam na fa li ma topp kay te ma bàyyi moom foofu lal ma toppe moom war na ma bàyyi ma béré de. ayca ñu combat Gamou Gueye bu paree borom Rio. Gamou Gueye ak ay ndaanaan nag làmb tëradi rek làmb. ginaaru géej waaw. ginaaru géej yi xoolal fii la ma di xar ba tey joxuma ko kii. yow ëpp na mën nga maa bàyyi yow gisatuma la déggatuma la yow. ay laadum la yor de ni nga koy gis nii. daa yor kii bu bëriwul sa xaarul xaalisu làmb kii. kala man. combat bi na ñëw waa Rési. sa waay ay laadum
gàddu waaw des fois mu ngi nampali mbotte zon yi tey dafa seet boobu ba léegi ma ne loolu moo tax ñëw du jàpp fi ñu toll nii dafa jël avertissement Jamaïcain mais koo mën a dina match nul yaakaaruma ko parce que Gamou Gueye avantage na adversaire am ci ay avertissement kon bu 10 minutes yi jeexoon moom la ñuy jox drapeau bi. arbitre sifflé waat na mu ngi dox ci mais kawam loolu yëpp yeggaguñ ci nag. mu ngi diree ko ci kawam moom Gamou. waaw loolu mooy jeexal làmb ji. moo koy jeexal waaw. Gamou moo war a jël initiative parce que su may bëreeg yow nga di ma xaar jëloo benn initiative man damay jël sama Tapha initiative Gamou. ndax bëre ñaar a koy def. diggante Gamou Gueye ak Tapha Mbeur. ñu ngay demee wet ñoom ñaar. Gamou Gueye ak Tapha Mbeur ngay lewtoo. waaw moo Papa Gueye moo tay tamit nit ñi dinañ la jéem. 10 minutes daa gaaw de. waaw te 10 minutes bariwul Gamou Gueye bu jàppee ni moo avantage dafa téye boppam door na direct. victoire boobu amul solo. Tapha Mbeur tamit li taxoon mu laaj Gamou Gueye daf ko war a wone waaw. waaye moom dafa jéemul dara ndax dóorul songul loolu nag jaaxal na ma trop ci moom parce que boo bëggee bokk ci course bi il faut nga wone loo xamante ni donte ñàkk nga sax dina am fu mu la yóbbu ëllëg mais ni ma gis ni ñuy bëree daal dañuy wër-wërloo rek loolu nag neexalul làmb bëre leen. waaw loolu neexalul làmb daanaka ngemb yi mën nañ koy wàññi de. bëre ñaar a koy def. mais lo doy na war ñu jox ma sama drapeau ma ñibbi moom it lotissement lay jeexee ñu ngi ci tànk wala gis nga ko ña ngay négocier door na ko tànk. ña ngi koy négocier ña ngi koy ñi ngi koy négocier koy door. waaw Tapha Mbeur Gamou Gueye jàppante nañu ku ci nekk sëq nga ci sa ngemu morom. ate jeex na laamu ji jeex na. làmb ji jeex na laamu ji jeex na voilà làmb ji jeex na jeex na. dañuy jox drapeau bi Gamou Gueye da koy jël demal ci géew ba. ay ca Gamou sa combat Tapha Mbeur boobu tamit yaa ngi ko bëree difficilement mu mel ni boobu la sa boo yi réeroon. waaw combat boobu xam nga rek ni ma ñëwee moom mooy loolu quoi. waaw dama bëri woon ay métti yoo xamante ne nii maam dama ko bàyyi sama ginnaaw. waaw. bi nga ñëw nga pour remplir sa contrat mais ñëwoo woon. waaw ba pare sama ndijaay gaañu. boo xamante ne nii maam moo daan ñëw làmba ji sax otaam laa daan indi. waaw moo tax jour boobu noonu ma bëree nii waaw. boobu gars dafa métti woon ci yow. waaw dafa métti woon si man quoi tax si la gars yi xam nga ñi demoon doon bëkkee yooyu noonu. kenn gisulee naa yooyu noonu saane. mu daan toog samay cumbukaay di ko ñaanal moom tamit yàlla ko yàlla yërëm xaare ko àjjana. amiin waaw. waaye ca am na solo. ñu ñëw dugg tuuti ci fédération bi gars yi nag nee nañ jamono bi instant bàyyi nañ ko. fédération ak CNG lan moo leen gënal question bi pour yéen ñëpp la fédération CNG lan moo leen gënal. fédération ak CNG. waaw. ah est-ce que CNG bi gënul wala. ah yaay xool rek question la yaay xool. ah mbëri daa ma ni CNG bi lay wax de. yow loolu la wax guy gi yow wala. non fii moom wax dëgg fa yàlla sama ko démb mooy sama ko tey rek man damay ne toujours daal li fi gën te mun a antan làmb ji mun a antan mbër yi ak promoteurs yi teg ko si code te doon loo xamante day avancé loolu làmb daal yàlla na ko suñu borom fal waaw man sama kàddu loolu la quoi na doon li gën si ñun rek waaw te avancé loolu làmb lu mun di doon daal na doon loo xamante ne day am avancement làmb ñëpp dañ si gis seen bopp waaw waaw comme noonu rek comme li gars yi wax rek fédération moom moo ko CNG man instant bi toll ni fédération mu miinu ma ko quoi dégg naa ñu naan fédération nag mais xaw ma pour lan la quoi des fois sax ma laajte mais mooy loolu mais daal en tout cas daal ñun moom li ñu gënal daal mooy ñu xool li nga xamante ne nii mooy jëmale lam kanam rek même bu fekkee fédération moo gën di jëmale lam kanam ñu lii bu fekkente ne nii li fi nekk moo gën ñu bàyyi ko noonu parce que ñun tey jii nii mënuñ cee jël benn kii di ko wax parce que mu wax loo xam ne nii xamoo ko it loolu maanaam ñeme yàlla mënu koo weesu parce que ñun moom xamuñu fédération waaw dañuy ñun daal en tout cas
li nga xamante nii moo gën daal nañu ko xool teg ko ci lam dox ñun moom lam moom jëm ci kanam rek moo nu ñor quoi fédération bu dee bu fi nekkee moo gën ñu teg ko bu fekkee nii mooy jëmale am ci kanam itam ñu def noonu mais daal benn kii moom mënuñu ko cee jël fi mu toll nii. waaw booy jël da ngay jël loo xam. oui. Petit Niang. waaw fédération moom pour man. galaa ñu ko tëggal ak CNG sax wala nga ñu siy laaj sax day fekk ñu ñam fédération ba pare. waaw xamuñu la mooy fédération. kon bu fi nekkee naan fédération moo ñu gën a tam ay naafeeq la ñuy doon. parce que ñun CNG la ñu xam te année bii nii affaire yi moom wax dëgg ne yàlla bu ñu ko waxee dëgg rek dox na jaar na yoon. wax dëgg ne yàlla sama changement am na su ma seen fédération bi nekku buñ ñu ko forcé quoi nañ ñu bàyyi ñu jël suñu temps xam nga ku si nekk xam lépp loo xam ne moo ci nekk ñu soog see xuus yenn xuus yi quoi mais buñ ñu ko forcé nii brusquement nii rek day mel ni day am si ginnaaw. loo xam ne ñun xamuñu ko wala dara. ñu bëgg ñu ko imposer par force imposer bi daal man loolu laa kii quoi. mais nañu may temps may gars yi xam nga ñu xalaat xam affaire fu mu féete daal. am na solo Lamine Mbaye nee na Petit Niang ak Keweul combat la. lépp combat la fii gars yi. mais nag daa mel ni sa waroo ci Keweul la. lépp combat la pël man yow man wéruma de. dof nga. parce que alxuraanu karim waxuma la yow caaxaan de. dof bu mag wala bu doppooroon. lépp boo ci bu juutal mu dem ngay. waaw man bañuma kenn. d'accord yéen su ngeen amee lu ngeen di wax promoteur yi lan ngeen leen di wax promoteur yëpp en bassin. ñu tëgg làmb jànk. waaw instant promoteur yi ñu tëgg làmb yi neex rek làmb yi neex mooy maam. làmb yi neex comme maam ñi nga xamante ne beneen boole dina gis bëre dina gis xeex. micro que le meilleur gagne ñi nga xamante ne beneen boole dina gis bëre dina gis xeex que le meilleur gagne. waaw làmb yooyu dañ ko war a tëgg quoi. waaw. ay combat jànk tey mu dee. waaw ay combat jànk kon yi daan am Ibamar combat yi métti yooyu. waaw dem ñëwaat yooyu dañ ko nam ma si arène nationale bi. ah oui dégg ambër. géej na fi de. promoteur moom mooy lu jox rek comme ni gars yi wax rek. yow instant bii xool instant da nga fuuya. daa yëg succès. ci instant daa fuuy quoi bépp ko gi bi daa fuuy mais bàyyi nga rek. moo tax ma ne ko neexoo waxal fi mu toll nii. non instant yii daa fuuy de. donc maa yoo ñoo bokk neex da waxtaanal. maa yoo ñoo bokk per allen waruma dund lii. neex da waxtaanal la. kan bébé guy gi. fii mu ne kenn daa mën a waxtaan ak moom. nit mënu ko wax lu mu dégg. lan fii mu ne nii kenn mën da wax ak moom parce que nag boo duggee ci kalaam sa waaye yaa ma gën a xam. yàlla xam doy na te itam ñu ngi koy ñaanal yàlla mu jëm ca kanam. non affaire bi loolu kii saa mu toll nii nag looloo tax moom wax ko lu mu dégg fi mu ne nii. wuy ma fi affaire bi loolu gis nga kii nii ba ci kii nga xamante ne dañuy wax adversaire yi yéen ku ci ñëw baax na. fii plateau la te dëgg la yéen ay champion ba ngeen di bëre guñu. wante kii bu sañoon am lu ko gën li nekk ci kaw parce que ci classe lañ jógee te lamb yu métti lañ bëre. comprendre nga tey kii ci classe lu dafa jógee ci classe. xaw ma moom ci la bëre. ci nga bëre six jours la def ne du ñëw. mu ngóob. classe moom dañuy wax classe moom ñi ko fi jëloon ñëpp ñi nekk nañ roi des arènes ñi bëri nañ ak roi des arènes. léegi nag yow mu leeral moom su ma nekkoon sa poulain tey boo ma digal ma bëre yeneen mbër nag may ne dem xaaj xoolal ci kaw. comme tey bu ma jógee ci classe ba pare war a xool ñi nekk ci kaw di maye sens di taxawaat di leen noo comme ñii dëgg la ñi jiitu nañ ma si lamb rek foog ma bëre ak ñoom lamb coow laay wut. d'accord am na solo ama neex daal nga soxla. ama neex laa mais soxla nag ama neex defal nag tur wi neex na waaye nag neexut de. comme ni nga ko waxee si doomu dàngu même doomu dàngu sax ñu ma ko joxee dama koy jël ni nga ko waxee. si non doomu dàngu moom ma xamal la dara nga dégg yaa ne caatu Yoff kay kuñ la jox nag fu mu toll nii. ma xamal la dara nga dégg. ama neex su ma ko jëlee dama koy daan. non neexaay bi laay bañ nag neexaay maa ko bu jëy la dàq bëre maa ko ëpp doole. maa ko ëpp coowu làmb. gën koo féetee xale. mais est-ce que yow neex ji réew la ci comme ni naan ama neex nga def ne daa neex noonu. non dafa neex a daan. ama neex saa yi bukki la de. kii du musa nangu combat bi taxaw ndax xam ne fu ma ko jàpp lamb day jeex. saa yi bukki la de. kii xam na bu baax li ma koy wax. est-ce que dina nangu jàpp loolu moo tax mu bañ combat saa yi ñu mujjee daan. waaw déggoon. est-ce que gis nga ñu mujjee daan lan lay doon wax. du ma wax parce que. mbër ama neex champion la de. nangu naa ko. daanaka nekk champion am nag moo tax ma bëgg a bëri moom. fit baax na si mbër de. kala fit baax na si mbër. ama neex amul fit. waxuma ama neex de man lu ma wax de man dugaluma kenn dugaluma ama neex. waxuma ama neex amul fit. kan moo amul da nga ne ama neex ñu mu bëri bëreel. ma wax am na kii li mu wax moom jarul sañuy jël mais ñun xam nañ lépp lu mu bëgg a wax. li ma xam nga waxuma ama neex de ngay ama neex ku mu mujjee fit am na si lan. fit am na solo si mbër laa la wax. waaw mais képp kuy takk ngem am nga fit. waxuma ama neex de ama neex di jàmbaar. ma ne may ñu jàmm man. yaay booy
ama neex lu mu def si làmb ñun dañoo toll si nangu dañ ko Ama Neex de loolu dañ ko koy nangu loolu force la champion la te lu mu def si làmb Bébé Gouy Gui defu ko man pour ma def dara si làmb foog ma jaar si Ama Neex su ma daan Ama Neex dinaa mën a jot ñi nekk ci kaw moo tax may ñaan Ama Neex chance Ama Neex fu mu toll su ko neexee du bëri ak Bébé Gouy Gui dama moroomu Bébé Gouy Gui lay wax mais man damaa toll si taxaw di taalal ko loxo na ma jàppale ñu bëri ñun ñaar am nga ci droit Kewel Franc Tapha Tine waaw Franc Tapha Tine combat la taxaw na mais comme maa ngi dégg gars yi di wax rek naan ay Franc xam nga daa am doole Tapha Tine na def nii mais Tapha Tine amul lenn loo xamante ne nii moom la ñu koy conseil ci combat bi amul lu ñu koy wax lu dul arbitre soufflé mu jàpp Franc duma ko daan ko amul leneen. est-ce que Franc dina ko may Kewel. Tapha Tine ëpp Franc doole. Nicolas yaa ngi dégg Tapha Tine ëpp Franc doole moo ko sut moo ko gën a yaatu moo ko gën a diis dax koo xeex. gaa nag Franc champion la dañu ko koy nangul parce que fii mu agsi ci lam tey jii ñun ñii ñëpp bu nu sañoon agsi ci li mu fi def bu nu sañoon def ko fi. mais ñi mu bëreel. ñi mu bëreel ñëpp ay champion la daan. ñi mu bëreel ak Tapha Tine bokkuñ ko bu non maanaam Franc ñi mu bëreel ay champion la ñu yaa ngi dégg. waaw mais nag mu ngi soog a laalaake. est-ce que xam nga li ma la wax. Tapha Tine mooy laalaake. mu ngi doog a laalaake kay yow ku la sut gën laa dis ëpp la daq laa xeex ba noppi xaw a am lu mu la guuxal parce que Modou Lo la soxla woon. daa am lu mu ko guuxal. daa am lu mu ko guuxal kay.